man nag may wax ne dafa mel ni sëriñ bi dafa teeloon a bàyyi xel yàqu-yàqu jamono ni moom ak tarbiyaam bu ko téyelee boppam ñëm yar mu sol ko ci ñoom bañ mën a tarbiya yi adduna kenn dafi dul sax te kon danañ dem ba jëmmi jamono am na ñuy taxawaayu ni dañuy tarbiya te duñ mën a tarbiya bu baax dañuy yàq nit ñi moo taxoon mu fab mbootum tarbiyaam def ko ci biir xasida yi kon loolu xam ko lu am solo la pour murit bi xam xasida li muy tekki ci ab murit dafa taxawaayu jëmmi Sëriñ Tuubaa ci defar nit moo tax mu wax ni fekk dafa mel ni sax dafa jëkk ñaan ni wajaal ishaaraati ka cheikhi tarbiya wajaal ibaaraati ka cheikhi tarqiya ginnaaw bi mu wax ni kitaabati te dafa ñaan ni na ngay def samay ishaara mu mel ni sëriñu tarbiya samay wax mu mel ni sëriñu tarqiya ginnaaw bi mu wax ni sama borom may na ma kitaabati qaimatun maqaama cheikhin muraqin yahabul maqaama sama mbind taxaw na taxawaayu sëriñ buy tarqiya buy maye maqaama ginnaaw bi mu ni kitaabati faaqat suyuuxat tarbiya wa kulla xayrin sama mbind kawe na sëriñu tarbiya kawe na wépp yiw wa suyuuxat tarqiya kawe na it sëriñu tarqiya loolu kon xam gi dafay am solo ci murit bi ngir mu xam xasida taxawaay bi mu am xam ne taxawaayu jëmmi Sëriñ Tuubaa la taxawee ci defar te it mooy résultat doxub sëriñ bi ndax sëriñ bi bi muy doog a tàmbali dafa wax ni wër naa fu ne walam azal munzu aqaltu taaliba maarifatan billahi jalla gaaiba musuma dañ di sàkku maarifa mooy ak xam yàlla fa jultu bayna al ulama wal awliya di wër ci diggante boroom xam-xam yi ak wàllu yi bi niyati wa amali wa xawliya ànd ak sama yéene ak sama jëf ak samay wax xatan saraftu ama jay sasin ila xidmati xayril alamina sil ala mun nag bi ma demee ba atum ay sasin ci laa wëlbatiku nag jëm ci xidma bi nag mooy tàgg yonante bi ak julli ci moom lii mooy xidma bi xasida kon buñ ko xoolee juróom benn xaaj la tàgg la ak julli ci yonante bi ak dikr mooy tudd yàlla ak asukru te mooy sant yàlla ak adduaa te mooy ñaan bi ci des mooy jihaad xasida am na ci xaaj boo xam ne jihaad la xasida yi tagg yi wala xasida yi salawaat yi jaalibatu maraaxib ci la tey siirul asir ci la mafaatihul bisri noonu ak nooru daare yépp ay xasida la yoo xam ni xasida yi salawaat la xasida yi tagg yi jas bu mooy muqaddimaat ci la waaye yépp dama ciy tudd ab lim rek waaye ak ya ci aju nag xasida googu yi ma jëkk tudd muy jaalibatu maraaxib daf cee ñaan ni sama borom na nga def xasida gi képp ku koy jàng na dox sa digganteeg lépp lu ñu lay war a yedde ak yonente bi daan digle ni yéen xale yi ku ci mat a denc soxna demal denc ku ci amul loo denc nag dénk naa la ngay woor ndax koor googu dana dox sa digganteeg yu dul noona sëriñ bi ñaan ci xasida gi ni wajaal kitaabatiya fawqa sawmi wa gayrihi min maaniaati lawmi sama mbind na nga ko def mu kawe koor ak lu dul koor ci liy tere nit def luñ ko yedde kon ba tey loolu xasida googu lu mat a fonk la ngir bari na fu mu yóbbu nit ki bari na lu nit ki waroon def lu dul noonu mu dox diggante ak moom ba mel ni sëriñu tarbiya bu nekk ci kanam naka noonu xasida googu mu ñaan ci ni suñu borom képp ku wattu xasida gi mbaa mu fexe ba xasida gi am ak nu mu amee taxsil mooy nga bind ko wala nga móol ko di ko tasaare wala nga di ko jënd di ko tasaare noo fexe ba xasida gi di am ci àdduna bi rek maa ngi ñaan ki def loolu suñu borom may ko ay mébétam yépp yu mébét nag ko may ci barke bi yonte
loolu sëñ bi ñaan na ko ci xasida googu ñu tudd Jaalibatul Maraaxib mu dellu ñaan ci ni suñ borom képp kuy jàng xasida gi yàlla na nga ko jéggal lépp luy ay bàkkaaram te nooyalal ko lépp lu jafe yombalal ko lépp lu jafe wax fir yaa xafuur li xaari iihi wa alin bihi nafuur nooru day ni mu boole ci diggante julli ak tagg ak sant lu ci ne boole na ko ci cant gi buñ ko waxee cant buñ ko waxee mooy li muy wax ni sama borom may na ma ko loolu di niru ndamu sant lay teg ndax yàlla dafa wax yonente bi ci alxuraan ne ko amma bi ni'mati rabbika fa haddis del waxtaane xéewal yi la sunu borom defal kon waxtaane ay xéewal yu ñu la defal loolu ak cant lay tekki waaye tekkul ndam mu wax ci biir xasida googu nii sunu borom may na ma bépp bés sama bépp bés kawe julli guñ nangu ak koor guñ nangu wax na ni wala jaaxante bi ka kulla shahri fawqa ibadaati li wara fi dari sama wenn weer wu ne def nga ko mu kawe jaamu yàlla yi mbindeef yëpp ci seen giru dund jës bu ak mawaahib ak muxaddimaat ci xasida tagg yi lañ bokk am na sama benn baay bu ñuy wax sëñ Modou Gelongal da daan wax ni dafa am kàddu gu wax ak moom mu mel ni xeetu ilham la mu ne kàddu gu mu yëg mu wax ak moom ni ko wilaay gu la nit mën a jaay daal yow saxal ci jës bu ak mawaahib ak muxaddimaat xasida ñu wax midaad yi ñu tënk ko mooy yow tey rasul fa ataahallah dañoo wax ne sëriñ bi daan wax ni fu ñu ko jànge yonente bi dana fa ree mbaa muuñ fa te ku koy saxoo jàng it bala ngaa dee da nga am ngërëmul yàlla te ngërëmul yàlla mooy li gën a rëy ci li na diwut loolu lépp it dafa mat a xam muy secret yooyu ci xasida yi pour nga xam ni nga koy jàppee ak ni nga koy fonk jihaad nag am na ci xasida yi ab xaaj la ci moom itam mu mel ne diiru lu muy nekk ci géej gi mbind yi mu daan bind jihaad la woon ndax dañoo wax ni jamono bu ne dañ daan am ay jafe-jafe ñoom tubaab yi dañ daan am ay jafe-jafe yooyu dañ daan am ay làbbe yoo xam ni lu leen jaaxal dañu leen koy laaj waaye ñoom buñ defee seen i gëstu dañ leen di wax ne leen jafe-jafe yi ci kii la jóge te li fee jëlewu leen ko fi du ngeen am jàmm loolu sëñ bi mel na leeral na ko ndax dafa wax ni dafa am xasida gum tënkee xasida gum tàmbulee ci ni li ya'lama naadiru anna xatti ila ilahina ahabu xatti ni kuy xool ku ne na xam ne sama mbind bu gën a yàlla mbind mu mën a doon daal ne jaahadtu bil xatti aduwallahi ashrata awaami bi zikrillahi min aami ay sasin li aami kasasi wa qabila al jamia hama aksasi mu ne jihaad naa ci mbind lu mat fukki at li tàmbale ci atum ay sasin ba ci atum kasasi wa qabila al jamia hama aksasi jamono yi aksasi suñu borom nangu lépp lu ma doon def ci jihaad waaye dafa wax ci xasida googu ne law annani lam atrukil kitaaba mujahidan biha dhawil itaaba la maata bil wabai kullu kaafiri in lam yatuubu lil ilahi alxaafiri dafa wax ne su ma bàyyiwutoon bind mi rek di jihaad ak yéefar yi kon yéefar yëpp danañu dee ci mbas buñ tuubut daal di laakin afawtu an jamihi naasi waaye nag damaa jégal nit ñëpp li wa ci baaxin moo liggéen xam naa si ñëpp jégal naa leen ngir jëm yàlla kon dafa mujj sax jihaad jooju mën def mu am lor juy jëm ci ñoom sax dafa mujj bàyyi ko jégal leen lépp yi daamata xam bu dee xasida ñaan yi lu mel ni sindiidi ak matlabul fawzeyni li ci sëriñ bi ñaan nit ku bëggoon a ñaan it sa xel da ko dul daj sax ba nga mën koo ñaan kon ba tey mat naa fonk ngir loolu ak matlabu sifaay ci wàllu wér-gi-yaram xasida yooyu yëpp nag day dugg ci maanaam sikkar maanaam sikkar buñ ne ñaan wala julli ci yonente bi wala tagg wala sant yooyu yëpp day dugg ci baatub zikr tudd yàlla moo tax lépp lu boroom xam-xam yi wax ci njariñi tudd yàlla rek wax na ko ci xasida yi ni mi ngi ci buñ ne day dàq seytaane wax na ne ida katabtu aw qaratu harwala iblisu fawran ma aman taxawala buñ ne sikkar dafay dàq seytaane sëriñ bi wax na ci xasidaam ni saa bu ma bindee mbaa ma jàng rek iblis dafay daw ba sori
sori ma. buñ nee sikkar su bari day maye ngërëmul yàlla sëriñ bi wax na ci xasida yi ni radiya anni llahu wal muxtaaru wa hamiyat kulliyati astar sama borom gërëm na ma yonente bi gërëm na ma te sama lépp it ay sutura aar na ko del wax ni ya ummu ni ridwaanu min kulli wijhatin ngërëm wet gu ne rek moom ma fay bàyyi ko te ngërëmul yàlla mooy li gën a rëy ci lu ab jullit war a sàkku. suufi yu jëkk yi daan digal seeni taalibe ñuy bari lu ñuy dugg ay xalawaat di wéet di jaamu yàlla di sikkat di julli di woor waaye sëriñ bi moom xam le ni samay xasida mën naa eggale nit ki ci yàlla ci lu dul muy dugg xalwatu tuwasilu aqlaami ilallahi aabidan bila xalwatin wallahu agnaaka ma abqa. delluwaat ni xatt ya yuusilu murida tarbiya li zil jalaali wa murida tarqiya sama mbind dana eggale murid bu toll ci tarbiya wu ci yàlla ak murid bu toll ci xaamam tarqiya waaye loolu lépp nag kon buñ ñu xam ni ci kaw pas-pas lay tegu. pas-pas mooy li nga xam ni ci la nit mën a sukkandiku ba dugal nit ñëpp ci lim nekk. da di nit ki lu mu mën a yëngutu bu fekkee amu ca pas-pas moo wëñ gu ñuy moo kuy mboros di ñaw te fësul wëñ gi ñooyam saa bu roccee lépp rocc ko topp ko. pas-pas moo fonde diine yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan wone pas-pas ak ni muy toll ak li mën a def ci dundub nit ki. ngi nettali ne dafa am xale boo xam ni dafa am benn buur boo xam ni dafa amoon njabarkat bu koy njabaral ba mu demee ba màggat dal di wax buur bi moom njabarkat ba ni ko damaa màggat ma bëgg nga yabalal ma xale boo xam ne dama koy jàngal njabar gi ngir mu wutuma fi. xale ba biñ ko yabalee muy dem di jàngi njabar gi muy romb benn yahud buy waxtaan ci mbirum yàlla xale bi di taxaw di déglu waxtaan woowu waxi yàlla ji dugg xolam mu di ko def di fa yandu saa bu demee ci njabarkat mu dóor ko ni ko loolu def ba nëgën bu demee seen kër ñu duma ko ni ko léegi loolu def ci àll bi mu mujj yaxoot bi ni ko léegi boo dematee ci njabarkat ba bu ñu laajee neel leen sama waa kër ga am te ñoo ma bàyyeegutoon boo guddee dem ca kër ga it bu ñu la laajee neel njabarkat ba am bàyyeegutoon mu nekk ci loolu di ci nekk ba suñ borom wuyu ko mu mujj ñaan ko nangu lu muy ñaan rek mu daal nangu ci saasi mu mujj ay gumbaak ay lafañ ak ñëpp di ñëw mu leen ñaanal mu wér ba benn gumba bu nekkoon ci wetu buur bi dégg ni xale bii day faj ay lafañ di faj ay silmaxa di faj lépp mu ñëw ci moom ni ko dama dégg ñun ne dangay faj léegi nag boo ma fajee jur gii ma yor gépp mën naa la ko jox te nga faj ma xale bi ni ko fajuma yàlla mooy faj boo gëmee yàlla dinaa la ñaanal mu wéral ba mu gëmee mu ñaanal ko mu wér di gis delluwaat ca wetu buur ba fa mu daan toog dafa toog loolu yonente moo ko nekk la ci xadis bu wér léegi buur bi jekki-jekki ni gumba gi da ngay gis léegi mu ne ko wax mu ne ko noo def bay gis mu ne ko sama borom moo faj buur bi ne ko da nga am benn borom bu dul man mu ne ko yàlla mooy sama borom di sa borom buur bi sonal ko ba mu xamal ko ni ko xale bee moo ma jàngal yoonu tawhid buur bi woo xale ba mu ñëw mu ne ko yow sax njabar àgg na ci mën a faj ko gumba ak ko la fañ mu ne ko man fajuma kenn yàlla mooy faj mu ne ko dangaa am benn yàlla budul man mu ne ko yàlla mooy sama borom di sa borom yow mi toog léegi nag buur bi daal ni xale bi nañ ko jël yóbbu ko ba ca digg géej ga am na daju buñ ko fa yóbboo bu yàlla dogalee mu nangoo dellusiwaat ci noonu ngeen delloosi ko bu fekkee ne léegi nanguwut a dellu ginnaaw ci lii mu nekk ngeen wàcc ko ci géej gi te ñëw bañ demee xale ba dafa ñaan yàlla ni ko allahumma kfinihim bima shi'ta yàlla na nga ma leen fegal ci nu mu la soobee suñu borom def gaal gi xar mu jàpp aw dénk féey ba génn daal di ñëwaat ci buur bi ne ko noo def mu ne ko yàlla musal na ma ci ñoom daal di taxaw buur bi bi mu jaaxle daal di wutaat meneen mbooloo boole leen xale bi dañ ko yóbbu am na doj bu nekk barab sàng doju kawe la bu nangoo dëpp baax na bu nangoo dëpp ngeen wàcc ko mu daan bañ demee ba ca kaw mu ñaan yàlla ne allahumma kfinihim bima shi'ta yàlla na nga ma leen fegal ci nu mu la soobee
doj waxar ñoom ñëpp ñu dee moom mu doxaat ñëw ba ci buur bi ne ko nu ngeen def mu ne ko yàlla musal na ma ci ñoom sama borom musal na ma ci ñoom bi buur bi jaaxlee mu ne ko nen na képp nga mën a def pour rey ma da ngay jël genn fett ci sama mbuusum fett mi teg ko ci sama fett gii yóbbu ma ba barab sàngam nga dajale waa dëkk bépp mbooloo mépp nga dajale leen boo nee bismillaahi rabbil xulaami daal boo ma tiiree rek ma mën a jam waaye bu dul loolu doo mën a tam buur bi nañ def loolu ñu dajale mbooloo mépp ci benn barab yóbbu xale bi biñ jëlee fett gi daal di wax loolu ni bismillaahi rabbil xulaami bañ ko fettee mu dal xale bi mu daal di def ni daal di faatu ñépp marché ne aman naa bi rabbil xulaami gëm nañ ne borom ngóor si kon mooy dëgg léegi ñu ñëw ci buur bi ni ko li nga doon moytu lépp dal na la ndax mbooloo moo fa nekkul ñëpp gëm nañ yàlla nekk xale bi dafa bëggoon a sacrifié wu ngir joxe ngëm gi kon dañ ne lu jàll rek pas-pas bu dëgg moo ko jàllale bëkk dem boo njaay maa ngi liir benn xale bu jigéen bu dëkkoon Amérique xale bu américaine boo xamante ne dafa gëm diine bi mu ko gëmee it xool li diine laaj mu di ko jëfe di muuru waaye nag nee na université bi muy jàngee am na benn jàngalekat boo xam ne daf ko bañ diine ji mu soof ko loolu dal mu ñëwee gis ko muuru rek xol bi tàng muy wax lu ko neex ci mbirum islaam xale bi it kalma rek ni cal bi mu demee dem ba mënu koo tuusi mu mujj di ko wàññil point yi war a am xale bi dem ci direction bi ni leen nag kii dafa bañ sama diine ba àgg na ci point yi mu war a am sax dafa koy xañ bi mu ko yëkkatee ci direction bi léegi ñu woo jàngalekat boobu woo jàngalekat yi des ñu teew ñu ne xale bi waxal mu ne léegi kii dafa bañ sama diine ba àgg na ci point yi may am sax dafa koy xañ léegi ñu ne waa ji bi mu wax xolam mënta nëbb li nekk ci moom mu tàmbali wax dal ci kaw diine islam wala ñu yàq addina bi ñoo def nangam man daal xale bi ni man diine islam dama ci dugg te li tax ma dugg ci bind naa ko sax mi ngi ne kayit yi di ko leer jox leen ko ñu di ko liir léegi nag wax ji muy wax itte ji ko jàngalekat yi jox tax na kii mu doon waxal moom daa mer gedd génn dem ba mu leen joxee kayit yi bañ xëyee ñeenti jàngalekat dugg nañ ci diine islam ngir pas-pas boobu ngir loolu mu leen wax kon ndekete pas-pas rek mooy lépp kon léegi dama ne woon naa ci wax kàddu yu néew ni ngir soññee ci xasida yi bu defee ñu gën cee góorgóorlu te la koy fondé yi mooy pas-pas ñu xam ni wàllu tarbiya ak Sëriñ Tuubaa mi ngi ko ndaxañ ci biir xasidaam yi ñu fonk ko bu baax bu dee xeetu kuréel bii ngeen di def di jàng yi mooy kuréel yi nga xam ne moom moo ko sosaloon boppam bàyyi woon ko fi kon ñu ci gën a mën a amee Pastef gën cee jàppante gën ko fonk mu gën noo may liñ bëgg te nit ku ne lu mën a doon yëfi boppam moo koy téyel boppam waaye boo ko téyelul sa bopp kenn du jóge ci àll ba ñëw di la ko téyel te murit li fii mu ngi jaxasoo ak mbokki murit sam di dimbalante ak ñoom di jàng xasida ma nga ca yoon wa waaye ku bëggoon a dox sa diggante Sëñ Tuubaa fi day fexe ba dox sa diggante xasida yi rek ku dox sa diggante xasida yi dox na sa diggante sëñ bi kon ñu ci gën nga góor bu baax jërë ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ahlan wa sahlan fi Nuurul Huda TV.